boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi àdduna moom léppama neen koo seen mu yendal du fanaan telum la jox di koo keneen loolaay doxiinu xarnu bi loo seen ci duniyaa bi dana jeex su dee lu naqareek lu neex moo tax ba foo gis nit ku baax du faale duniyaa xarnu bi maam Seex Mbay duniyaa la berool ñuy weesaloo kenn du laal moroom ma bam xëy di rijaal lu laay fii ci xarnu bi maam Seex a fab duniyaak mbiram boole ko teg ginnaaw loxo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen a ngi ànd ak seen chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV ñu nekk fii kër maam Cheikh Ahmadul Kabir ci bisu ziar bi nga xamante ni lépp lu nekk biir Louga ak li ko wër lépp ci Sénégal ñëpp dañuy daw ay kilomètres yu bari ngir ñëw fii ci kër maam Cheikh Ahmadul Muxtaar ñëw ziyaare sang bu tedd bi maam Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay waaye boo demee kër Serigne Sam Mbay mu nga fees dell nit ñaa ngi fa di ziyaare ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Mbay Xalil di xalifa Serigne Sam Mbay daaw ci heure bi mu nekkoon fi maam Cheikh Mbay ibnu Serigne Sam Mbay di xalifa Serigne Sam Mbay bi nga xamante ni moo daw la ji nekkoon taawam bu góor ren nag ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Mbay di xalifaam ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke maam Cheikh Ahmadou Kabir waaye boo demee it kër Baye Sayer ma nga fees lool boo demee kër Baye Youssou tamit ma nga fees lool fépp rek ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir nit ñaa ngi fa di def seen ziar ngir maam Cheikh Ahmadul Muxtaar dégg ngeen léegi Ousmane Mbaye moo doon fi nga xamante ni moo doon def si si barke Ahmadul Muxtaar ñu bàyyi leen ngeen déglu ko léegi rek incha allah ñu ñëwaat. balaa tàmbali dafa am ay kaamil yoo xam ne yi dañ ko jàngaloon maam Cheikh bi ngeen daataan agsi kon kaamil yooyu la ñuy jàng xatm bi suñu noppee ziyaara yi commencé insha allahu daayira Dakar bi nga xam ne moo fédéré ak daayira Rufisque ak daayira Ndar ñoom ñooy jël kàddu bu ñu noppee daayira Warak jël kàddoom sëñ Ibrahima Mbay jiite leen bu ñu noppee délégation daayira Touba ñoom itam jël seen kàddu insha allahu kon noonu lay tëddee su ko defee ñu ànd ak teewlu ñu déglu li nga xam ne mooy xat nga li nga xam ne moom lañ doon jàng ci kaamil doon jàngal maam Cheikh insha allah ñu teewlu ko sëñ Seer Sow. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin bismillahi rahmaani rahiim
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين اللهم انصرنا من نصر الدين واخذلنا من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatiha. kon Serigne Ibrahima moo fas yéene jël kàddu gi jële ko ci daayira Ndakaaru ak Tëngéej ak Ndar bismillah ñu dégg ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا العلي العظيم بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي سير مباي باي سير مباي خليف مام شيخ أحمد الكبير مباي خليفة مام شيخ أحمد الكبير مباي من بوكي طالبي ييغا خامني sëñ Ibrahima Mbaye mooy nuyoo mu ne ñun mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo lëkkaloo sos ay daayira te daayira bii nag may wax ci seen tur muy wax ci turam ci seen tur mu leen mu ami fan léegi mu ami ay fan ndax suñ juumul ndax bu ñu juumul 1993 te boori fin ba ca booru jeexital ba nga xam ne boo koy xayma ci tey si tey nga xam ne boo koy xayma ci tey fanweeri at yi day teg fanweeri at yi dafay teg booba ba léegi piliers yi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bi ci am ci ñennat ñu wàññeeku ñu fàttaliku leen saa yu ñu ñëwee ci daayira bi bëgg ku leen ñaanal ñu leen fàttaliku saa yu ñëwee ci daayira bi bëgg ku leen ñaanal bokk na ca sëñ Xaadim Mbay ibnu sëriñ Mor Mbay Warak bokk na ca sëñ Cheikh Mbay ibnu sëñ Màggat Maane bokk na ci ku leen daan defal conférence jamonoy laylatul xadr Ibrahim Mbay mi daan woy wazir Njaag Faal ma ca Ndar waaye ña fa des ndax boobaak léegi am na ñu ko jiite waaye ñii may waaje lim nee na waaye ñii muy waaje lim booba ba léegi bu mu sosoo ba tey ñoom ña nga téye daayira bi bis bu ñu xëyee te loolu lañ koy sànni kàddu yooyu ci kanamu sëriñ bii nga xam ne moom Baye Sayer danoo jàngal ak taalibe ndax dafa jël deretam ak njureelam jënde ko ak taalibe moom Baye Sayer yàlla defal na ko wërsëg bu toll ne waajur ya ko jiitu woon magam ya ko jiitu woon ku ci ne làq na sa ngërëm jàngal na it kër gi kër gépp lu ñuy doxalee ak taalibe ngërëm lool yi am na ci ñu fekke ngërëmal Baye Abdou Salaam nettali ko na fu mu newul booba yàlla wërsëgal na maa ngi toog booba nee na yàlla wërsëgal na ko mi ngi toog mu di ko gërëm ba wax ci moom yu rëy Baye Sam radiyallahu anhu gërëm na ko lool am nay jamono otoom lakk ngërëm la ba ko Ibra Mbay di jël indi ci Baye Sayer fa la leen fekk kon toogaayam bii yàllaa ko dogal waaye mérite la kon sëñ bi waa daayira bii bu leen fàtte ci ñaan ñoom nag saa su ne ñu ngi lay ñaanal yàlla gën a yokk saw fan gën koo guddal gën laa tëbb kàttan ba naal yi nga naan ci sa kër maam gi ak sànce yi nga fas yéene àggale nga àggale ko ci sa sago ba yóbbu ko fu la soob yàlla na nga wér néew doj yàlla na suñu borom guddal sa fan yëpp daayira bi saa su ne ñu ngi la koy ñaanal di sàkku it
ci ñaan ci daayira bi ci daayira bi ndax daayira lu am solo la ci nit ndax daayira tazid an tualliful murid ala mahabbati cheikh day dimbale tàggat taalibe bi ci bëgg sëriñam ya al mar'u ma man ahabba te na ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ëllëg kenn ku ne te nga àndal ngay nekkal ba tax na lu dul maam Cheikh ñoru leen maam Cheikh maam Cheikh Mbaye rek mooy seen péete doy nañu péete it doy nañu péete ndax kenn ku ne li tax ñu ciy yëngu ba nëgën nañ ne maam Cheikh rek moo leen moom xam nga lañ ne maam Cheikh rek a jar a liggéeyal bokk na ci nag ñi ngànk daayira Ndakaaru bi sëñ Mbay Sow sa moom sëñ Mbay mii moom sëñ Magat Maane sëñ Bada Ndiaye ca Rufisque ak Ibrahima Sow waaye ak Iba Sall ndax dafa am ñoo xam ne fokk nga tudd leen ñu yóbbaale ñi ci des ndax maam biir daayira bépp mënee su leen a lim waaye jigéen ñi ñu ci pasteefu lañ mu mel na it ñoom Cheikh Sey ak waa Ndar kenn demul ñu des Ali Ndiaye sëñ Njaga ñoom Pape Seck ak ñoom ñëpp daal defal leen ak Mbay Jaara yi nekk foofu bi ne woon fële ma nga États-Unis léegi Mbay Jaara ma nekk États-Unis moom it ma ngi fay formé ab daayira ci loolu itam daayira bi ñu ngi sàkku fépp foo xam ne ñaar ak ñett nee nañ fa di wuyoo maam Cheikh Mbaye nañu sos daayira maam Cheikh Mbaye ndax moo remplacé tooli àllarba yi ci ngay mën a liggéeyale sëñ bi ba am li nga bëgg kooku daayira bi da koo sàkku tey ñaan sëñ bi dafa leen ñaan jigéen ñi itam ñu ci am pasteef lañ ndax fu alxuraan masa sóore góor sóor na fa jigéen ñoom nga defal leen ñaan bu baax bu loolu wiyee ñu jottali kaddu yoo xam ne ci seen kër la muy daayira warak bi tam ndax it xam nañ ne warak dafa bokk ci keppaari maam Cheikh Mbaye ñoom ñu sos seen addiya sos seen daayira saa yu bis bi ñëwee ñu barkeelu ca seen addiya indi nañ ko mooy li ma doon wax léegi rek ñu koy sàkku ci bàkki kër maam Cheikh Mbaye yëpp ndax moyen la pour liggéeyal sa sëriñ ñu ngi baalu àq ñëpp wax ji ñu dénkoon ñuy wax lañ ñu santoon ëpp na lii nee na lañ ko santoon ëpp na lii bu jubee ñu sant ko suñu borom subhaanahu wa taala bu dëngee it ñuy sàkku njéggal ndax matul doomi aadama rek la asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu suñu borom dimbali leen bañ nañ koo joxe ca Seexu Kabir tax ci dara joon saa son li ñu bëgg a wax lépp xaju fi waaye sëñ bi ñu ngi lay ñaanal barke maam Cheikh Mbaye yàlla na fi yàgg te wér Mbaye yàlla na fi yàgg te wér Mbaye yàlla na fi yàgg te wér Mbaye barke maam Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne si ñu ngi liggéeyal Cheikh koy wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. waaye ñu ñaanal kilifa gi di toog di sëñ Sayer Mbaye yàlla guddal fanam te wéral ko kàttanam ñu xam ne suñu Sayer moo fi toog moom lañ jàkkaarloo waaye yaakaar naa ne suñu maam Cheikh Mbaye moo toog maam Cheikh Mbaye lañ jàkkaarloo nii mu toog kon ñu jàpp ne maam Cheikh Mbaye moo toog kon kàddu yi mu fi bëgg a yëkkati muy kàddu yi soññee bi nag génn ci suñu biir ñun taay bi fi toog yi fi jot a dajee ci kàddu sëriñ bi nag laay waxee ndax ndigal la bi marché dañ maa jox ndigal loo xam ne si dama soññee ñii li nga xam ne si mooy jëmm ji ñu jàkkaarlu béréb bii di jumaa ji ñu commencé ko ba mu toll ci àggale mën naa ci toll ci àggale ñii lii nga xam ne moom la nit ñi toog di bayal bii mu toll ci ñu war koo karo te ñu joxoon na ci ndigal laaj ci addiya yoo xam ne jure mooy àggale bi kon nag ku ci commencé woon yàlla na nga àggale te kon ci àggale lañ nekk nañ fas yéene kenn ku nekk def ci sa ñàkk ci àggale bi bu soobee yàlla sëñ bi kenn dara lu juwaay def bu rafet ngir jëm ni maam Cheikh Mbaye te ku ci def say ñàkk yàlla na daje maam Cheikh Mbaye amul xiyaam yàlla boo ko rëcc ci dara ji maam Cheikh Mbaye ci kàddu daayira waa Warak muy soppi Serigne Sam Mbaye nga xam ne dañ ko sosoon foofa di ci yëngu di ci natt suñu ñàkk di ci génne suñu addiya pour di ko jox ci sëriñ bi
mu am njiit yoo xam ne ñoo ko nekkee ku mel ne Morlo sëñ Saliou Ndaw ak suñu jigéen yee ñu àndal ñoo ñëpp ci daayira soppi sëñ Samba lañ bokkoon. daayira bi nag xaw naa yàggaale boobu ba léegi ñu ngi yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci kër maam Cheikh rek loolu moom dañ ci féetewoo suñu wàll. mu nekk mbooloo moo xam ne wax dëgg yàlla nañ koy màggale fële mooy ajuma bu jot dañuy daje ci ngoon gi di waxtaan ci suñu diine li ci waay xamul nga laaj ko ñu waxtaan ci diine ba julli ba timis jot ñu def ñaan tasaaroo noonu lañ koy jàppee fële di su jot di ci génne suñu natt suñu wërsëg. ñooñu nag ñoo del si nag tey noonu jébbal seenu addiya buñ di indi kër maam Cheikh di ko jox Serigne Sayer Mbaye xalifatu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye radiyallahu taala anhu di ñaan di sàkku ci moom ñaan mu ñaanal ñu itam ba xamante ne nii suñ mbooloo ñii danañ bokk ci mbooloo ma nga xam ne mbooloo mu am doole lay doon mu am kattan moo xamante ne seen i jëf tamit dana bokk ci jëf yéen ñi nangu ndax jëf yi li muy bëri bëri lañ ñaan rek yàlla nangul suñuy jëf te fas nañ lal nañ ko ci yéene wax dëgg yàlla di fas yéene rek lépp loo xam ne jëm na ci kër Cheikh Ahmadou Kabir rek ñu taxaw ci yëngu ci bu baax a baax daayira bi soppay Serigne Samba la tudd ci Warak waaye dañ te am ndigaloon ci Serigne Baye Mor Mbaye Warak ñu ànd laaj ko ci ndigal ba mu joxoon ñu ci ndigal ñu ci yëngu ci loolu lañ ko tege waaye nekkul dafa xëy rek ñëw noonu waaye déedéet dafa am ci yoon wu mu tege ñi ko jiite nag Serigne Mor Lo ci la bokk Serigne Saliou Ndaw ak yeneen jigéen ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ñu jàppale ci liggéey bi ndax xam nga jigéen ak góor mun ñoo ñàkk ci mbooloo moo man di gis rek daanaka faaw mu am góor faaw mu am jigéen am na ay mag am na ay ndaw am na nag ay yeneen mag yoo xam ne sax waroon nañu ñëw waaye dañu am gàllankoor ci xat-xati jamono ji ñenn seen yaram sutante ñu ñaan ñoo ñëpp ñu yokkal leen ñaan ba man ñu mën a dellusiwaat ci mbooloo mi ba liggéeyatal Cheikh Ahmadou Kabir ndax ñun liñ fas yéene rek mooy liggéeyal maam Cheikh ki nga xam ne dafa wax ne ku ko ñaqal man di weñ seeram xaraam na safara kooku kon lu waay def te defaloo ko yaa ngi yàq sa doole li fi liggéey kon yàlla nañ ko nangu rek ci barke Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñu ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla boole ci mbooloo moom gërëm bi barakati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke maam Cheikh wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi naka noonu ñu joxaat leen ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye moom tamit jiite daayira bi nga xamante ni ñoo jugee ba Dakar Serigne Mbaye mu sànni ci ay kàddu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci ziar bi Serigne Sayer Mbaye xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga di ko ñaanal wér ak gudd fan di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala liggéey bii nga xam ne moom la taxawul maamam bu tedd ja am na sunu borom gën koo dolli kattan ba lépp li nga xam ne bii mi ngi ko ciy jëf rek sunu borom defal ko ci kattan bu yaatu ba ni mu ko bëggee rek mu amee ko noonu te fekke lépp rek ci barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waaw dañoo ñëw tey siyaare si kër maam Cheikh Ahmadou Kabir niñ ko daan defee ndax dañoo am daayira boo xam ne bii daayira kër maam Cheikh Ahmadou Kabir muy daayira Tanwirul Awaliq bu maam Cheikh Ahmadou Kabir nga xam ne Baye Sam moo nu joxoon tur wi 1993 booba ba léegi yàlla duñu suturaal ñuy ñëw di ziar sax buñ tam xaritee ba ci suba sa rek ñu ñëw def suñ ziar jébbale suñ addiya ñu xam ne daayira bi suñ borom defal nañu ci barke bi yàlla dogalee ñëw sos ko 93 ci saal bi lañ ko sose man keroog bañ koy def maa ngi toog Serigne Sambay tudd ko jox ñu ko keroog bañ fi ñëw benn minicar lañ indi minicar bi sax feesul tey nag bu yàlla dogalee bañ dem di yor ay biis di ko indi kon barkeb Serigne Sambay laxasu na ci Touba Ndar ñëpp a ngi ci biir di liggéey ci liggéey bi depuis 93 la man biñ koy sos booba maa ngi ci biir. loolu moo ñu fi indi moo tax ñu jóge Dakar daayira bi nga xam ne mooy Dakar ak Ndar ak Tëngéej ñoo dajaloo woon fii tey ak yeneen i daayira. ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci daayira bi dañu xam ne liggéeyal waaju baax rek moo wóor képp kuy liggéeyal ku lay fay ëllëg te kër gi bari na fu nit ñi daw di ko range li am fii amul foofa kon nag nit ñi nañu bàyyi seen xel ci kër maam Cheikh Mbaye gii taalibe yi aussi ñu ngi leen di gën di soññ ñun ñi nga xam ne ñoo yore daayira bi ñoom ñu góorgóorlu di joxe cotisation yi bu dee Dakar siège bi mi ngi nekk Parcelles bu dee Ndar ñoom it am nañ siège kon nag ñu góorgóorlu taalibe yi dimbali ñu cotisation yi ñu leen di laaj dañ leen di dimbali rek te yàlla tax kon nag bu nit ñi ñëwee di leen laaj buñ leen sonal dañ leen jox li ñuy indi ci kër gi ndax ku gis li nga xam ne moom la fi sëñ bi di daj
xam nga ne sëñ bi sonn na ci trop ndax añ yeeg lépp dara manqué wul. maak ñuy wax Serigne Mbaye Sow ñun ñooy magi daayira bi am na suñuy doom ak suñuy rak yoo xam ne it wax dëgg yàlla daanaka mën naa ne fi mu toll nii liggéey bi ñoo ko gën a yor ñu ko ñuy wax Ibrahima Sow ak Iba Sall ak Pape Sow ak ñeneen waaye man ak Mbaye Sow ak Bada Ndiaye ak bu dee waa Ndar yi sëñ Pape Seck ak Njaga Siñaan ak ñi mu ko àndal. kër gi kay moom li nga xam ne lii moom laa fi yëg ba mu fi duggee mënu ma koo wax xel mu dal ak xol bu sedd ak kontante ak ngëm gu wóor ak yaakaar gu rëy a rëy ci kër maam Cheikh su ma sañoon kay fii moom fi laay dëkk. seen boo xam ne bii kër maam Cheikh la lu xew ci kër maam Cheikh moo koy couvrir di ko ñaanal mu dem ba nekk télé bu mag a mag loolu daal lañ koy ñaanal di soññaat tamit suñ mbokki daayira bi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a taxaw gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne liggéeyal maam Cheikh rek mooy li gën a am solo te liggéeyal maam Cheikh saas la képp ku suñ borom boole nga bokk ci njabootu maam Cheikh di ko liggéeyal kooku santal yàlla bu wér a wér ndax maam Cheikh wax na ci ku ko liggéeyal lim ci wax ku ma liggéeyal ku ma ñaqal lu man di waj saw yaram araam na safara kon nag li ñu waroon mooy di sax ci liggéeyal maam Cheikh suñuy ñaq di tuuru guddeeg bëccëg yal na nu yàlla may kattan bañ mën koo def maa ngi soññi waa daayira bi yëpp daal ñu gën a góorgóorlu ñi nga xam ne ñooy ñëw di laaj addi yi tamit ñu di leen ko yombalal te xam ne dañ leen di dimbale parce que nit ki bu fekkee ne dafa ñëw di la laaj addi yi maam Cheikh kooku daf laa dimbale kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te xam ne lu waay def rek sa bopp sëñ Bada Ndiaye mii dañ koy sant bu baax di ko gërëm taxawaaye moom moo nekk Tëngéej moom it daal macha allah dañ koy ñaanal rek jàmm ak xéewal sutura ak teranga ci barke maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye di leen ñaanal daal seen site bi yàlla na dem ba nekk télé international yàlla na ko suñu borom def ci barke maam Cheikh. di xalifa kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di Serigne Sayer Mbaye ki yor kàddoom di Serigne Cheikh Mbow incha allah ñu daal koy déglu rek teewlu ko incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حمدا لمن ما عشت لا أتكل إلا عليه حبذا المتكل ثم الصلاة مع سلام فائق على النبي الفرد الحب الخالق وآله وصحبه النجوم ينابي الخيرات والعلوم السلام عليكم mbokk jullit yi sëriñ Cheikh Lo nee na mi ngi yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi sëriñ Sayer Mbaye xalifatu maam Cheikh Mbaye di nuyu di sant di gërëm di bég ci teewaay bi sunu borom tabaraka wa taala dafa jël ay bërëb tànn leen di ay ngëneel def leen ci nit ñi alquran mi ngi wax ni gëne la leen ñenn ci ña ca des alquran waxaat ne soo borom day mooy bind lu ko neex te mooy tànnit la ko neex amu leen ñoom ñooy amu ci dara lu ñuy taamu ci ñoom yàllaay tànn mooy bind tànn la ko neex def ko sunu borom def ci coobareem barab bii bokk ci barab yi mu tànn ndax ay barab yoo xam ne nii ñoo gën seeni morom Makka ak Madina ci barab yi ñu tànn la jàkka yi ci barab yi ñu tànn la naka noonu it noonu la ñu tànne ay jamono sunu borom tànn ay jamono tànn ay weer gënale leen yenn weer yi tànn ay guddi jox leen ay ngëneel tànn ay bis ci ñu bokk ci ngëneele bis yi bis bii nag tey muy Ashura di bis tam xarit yéen ngeen tànn ko
boole seen bopp di ci ziyaara ci barab bii nga xam ne barabu tànneef la loolu ay ngëneel yu rëy a rëy la ndax bis bii dafa bari ay ngëneel weer wi dafa am ay ngëneel yoo xam ne yeneen weer yi amuñu ko ndax weer wi ci sunu borom ci la sunu borom binde woon Seydina Adama alayhi salaam ci la ko dugale woon àjjana itam ci la ko baale woon itam weer wi ba tey Seydina Ibrahima alayhi salaam te la ko sunu borom musale woon ca Namruud moomee ko bëggoon a sànni ca kàmmuk sawara ga naka noonu batab Seydina Nuux ci weer wi la teeroo Ayub ci weer wii la suñu borom génnee woon ay loram Yunus ibnu Matta ci weer wii la ko suñu borom génne woon ca jën ba kon weer wu bari ngëneel weer wu bari teraanga weer wu ñu màggal mu bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne suñ borom day na wormaal màggal leen di ci ful jaamu yàlla guñ ci jaamu ak jëf juñ ci jëf kon bokk ngeen ñëw tànn ko di ziyaara te mbokk itam mu ci ngëneel yi nga xam ne cofeel yi nga xam ne sopp nañ ko ci weer bi mooy ziyaare ko borom xam-xam barab bii nag boroom li mu ci wax dafa doy sëkk ci ziyaara ko waxuma la nag bis yi nga xam ne mooy bisub ziyaara ndax kër goo xam ne boroom nee na ku fa dugg sa yaram araam na sawara kon barab boobu barabu ziyaarekaay la boo xam ne yenn barab yi amuñu ko barab bi itam wax nañu ne Sëriñ Ibrahima Mbay radiyallahu anhu nee na boroom nee na nee na suufas sunu kër ak ndoxum zam-zam moom la ñu tabaxee kaaba ga moom la ñu mooñaale tabaxoo kaaba ga comme barab bii barab bu yéemu la bu tànn ci barab yi yéen nag ci turu sëñ bi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal ci ziyaara bi ndax ziyaara dafa am solo maam Cheikh radiyallahu anhu am na benn téere bu mu doon liir ba gis ci benn xasida muy yéemu ci nit ñooñu nga xam ne nee nañ bu ñu ñëwee ci suuf nekk ca suuf sa leer da koy dëpp nit ñooñee suñu dem suuf sa da leen di namm dañoo mel ne taw bu wàcc ci suuf su bekkoor maam Cheikh teg ca ne nit ñooñee boo dajeek ñoom wala nga ziyaare leen ci seenu baax ak seenu tabe luy bàkkaar tàggoon ak yow kon yàlla na suñu borom yéege ci bayti boobu ngeen tàggoog bàkkaar addina ak àllaaxira maam Cheikh nag nee na képp koo xam ne képp koo xam ne kii liggéeyal ñu baax ni da ngay yëkkati ko rek sëñ Ibrahima doon waxe léegi mu tënk ne ak taalibe ci ñetti bayt ëllëg képp koo xam ne kii bëgg ngaa texe da ngay topp yoonu koo xam ne kii dafa ragal boroomam la ngay wut la ca gën a gaaw mooy nga liggéey wala jëf la ki nga xam ne daa boole xaqiiqa ak sharia mu tegte ne képp koo xam ne kii da ngaa toog ci sëriñ mel nekkuñu moom bàyyilu sa bopp loo bëgg ci àdduna da nga ko am kon bul yokkat mukk ci liggéeyal ñu baax ñi ci liggéey sëriñ si rawatina sëñ bu mel ne maam Cheikh
mooy seen jëf ji seen pasteefu ak seen njàmbaar ak seen takku ci liggéeyal kër maam Cheikh sëriñ bi gis na ko bu baax a baax ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm di ñaan ci barke maam Cheikh radiyallahu anhu ngeen yokku ba yëkku te lu ngeen man ren bu déwénee ngeen man lu ko moom nee na maam Cheikh moo ne ku ma liggéeyal da nga yëkkati ku rek kon na seen xel dal sant yàlla sëriñ bi nag ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wéeru yaramam yàlla na fi yàgg lool ci taxawaayam dëgëral taxawaayam yokku kàttanam ak wér-gu yaramam ndax sumbub yi nga xam ne muy jumaa ji ñu jàkkaarlool nga xam ne magam ja radiyallahu anhu sëriñ Yuusufa Mbay moo ko sosoon ba sori yàlla def mu génn àdduna sëriñ bi wuutu ko booba ba léegi jumaa ji yitteem léppam moom la ko jox soxlawul lenn lu dul ñu jox ko caabi yi fu mu toll rek mi ngi dajale di indi liggéey bi nag dafa tuutul dafa rëy ñu bari na nga naan yeex na waaye liggéey bi yeexul ndax lii ku ko gis mat na ñetti jumaa étage bu ci ne mat na jumaa ak ya ca aju muy morgue bi ak résidence bi ak bërëbu sëñ Yuusu bi yooyu yëpp bu ci ne ab liggéey la waaye nag mi ngi sant yàlla ndax dem nañ ba nga xam ne ñi ngi ci cat li ci des insha allahu am nañ yéene sax fii ñuy gàmm danañ ko àggale insha allah kon ñu ngi soññaat taalibe yi ndax des na ndax karo yi ñu koy ko bëgg karo miir bi ñu ngi koy karo kon ñu ngi soññ waar rek góorgóorlu ndax liggéeyal maam Cheikh moom moo ko koy liggéey doo wàcc ndax nee na li ma waa barzax xamee su ma ko waa àddina xamee woon kon kenn du denc dërëm te nee na sukuraat tëraay bàmmeel taxawaay bi su penc ma màcc man ku dul suñu béy ku ko ragaloon nga maa nemme kon kooku ku koy liggéeyal doo yokkat ñu ngi leen di sant te di leen gërëm ci turu sëñ bi di leen ñaanal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci barke bis bi barke maam Cheikh Mbaye asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. kon dañoo bëgg sëñ bi ñaan su ko defee ñi nekk fii mën a génn ndax fii moo gën a yaatu ci saal bi su ko defee jigéen ñi mën a ñëw ziyaara ngeen tàllal loxo yi sëñ bi ñaan.
macha allah Fathul Azim TV lii lañ leen indiloon tey di ziar bi nga xamante ni mooy am fii ci kër maam Cheikh Mbaye Louga ziar bi nag macha allah dund nañ ko ci jàmm ak salaam xol yëpp tooy na ziare nañ sëñ bi def na waxtaan nit soññaat taalibe yi gën leen a ñaax surtout ci liggéeyu jumaa ji nga xamante ni macha allah ñi ngi ci yàlla sottal lépp barke maam Cheikh Ahmadul Muxtaar ñu ngi leen ni ñaanal rek incha allah rabbi yàlla may ñu teewaat ay yeneen i jotaay waaw ñu ngi leen di tàggoo fii incha allahu rabbi ba beneen yoon ci beneen xew-xew jërë ngeen jëf